asalaamaaleykum ñu ngi ziar ku ci nekk turam ak santam di ñaan jàmm doon li nga xamante ne mooy tax ñu daje ñaan bi pare ci live bi tamit mu doon ci jàmm ci barke Serigne Fallou Mbacké di profito di ziar bépp mbokk taalibe rawatina bépp jullit boo xamante ne dafa am ku nu bokk muy borom na am mu am ñu dugg ci weeru rajab bi nga xamante ne mooy borom di ñaanaat jàmm Sénégal di ñaanaat jàmm Sénégal di ñaanal jàmm Sénégal maa ngi jéggalu nag dafa am benn vidéo bu ma doon seet mais jotuma ko gis moo tax sax Soweto bi xawoon yàgg trop mu nekkoon benn vidéo boo xamante ne dafa am ku tudd Barthélemy Diaz ku taxawoon génnoon après dinaa seet vidéo bi parce que certainement mi ngi ci beneen téléphone bi kon muy wax ne li fi amoon dootu fi amaat ci maanaam Mortal Kombat vidéo boobu laa doon seet ba pare nag day metti léeg-léeg xam nga wàcc 22h war a taxaw jàkkaarloo ñun ñu wax doo am temps wu dajale éléments yi nga bëgg yëpp pour tagal leen ko xam nga live moom day ñëw ni naturellement mais léeg-léeg da ngay bëgg di ko illustrer ak ay affaires yoo xamante ne du looy wax rek mais loolu nit ñi di gisal seen bopp la. bon ñu ngi jéggalu ne tey nuyoowuñ sax ñu ngi nuyu ñëpp Abou Gueye ñu ngi lay ziar mister Aminata ñu ngi lay nuyu ñu ngi nuyu ñëpp Ousmane Ly ñu ngi nuyu ñëpp ñu ngi jéggalu lu xaw a tardé te bëgg mu gaaw jaajëf ñu ngi nuyu ñëpp. ok envoyé ma vidéo bi merci Aminata envoyé ma vidéo bi merci mooy bi Barth naan li fi amoon dootu fi amaat dama ko seet mais en attendant ñu dugg nuyoo ak Barthélemy lu tax après dinañ leen ko wax op jéggalu. Dans l'agriculture, je crois en la vision du chef de l'État à l'acte 3. Au nom de l'émergence, je souhaiterais avoir une réponse. Je suis entrepreneur dans l'agriculture. Je crois en la vision du chef de l'État à l'acte 3 de la décentralisation. Avec votre permission, Monsieur le Premier ministre, le chef de l'État nous avait parlé d'avoir des territoires viables et fiables, des communes de plein exercice et en plénière, qu'on puisse espérer être, à l'image de la vision du chef de l'État, être une commune de plein exercice. Ça veut dire être des territoires fiables, viables
remercie, je vous souhaite une excellente continuation. Bon, Barthélemy fii vision président Macky Sall la doon wax moom la àndal ànd ci Macky Sall di gisee ànd ci lépp loo xamante ne Macky Sall mi ngi koy projeté Barthélemy la ay waxam la du samay wax ok non waxuma vidéo bi boobu Barthélemy moo doon wax ne que ni li Sonko wax naan deuxième vague mooy gën a metti ba mu naan deuxième vague du am vidéo boobu dama ko am dugaloon naa ko sax sama Facebook mais problème bi mooy instant yi dama ko gisul moom laa bëggoon teg pour benn affaire rek ñu ngi jéggalu de moom laay xool ni ba tey dañu xaw a dëgër bopp nag maa ngi koy seet ba tey nii je sais que peut-être que dinaa ko gis ah ok am naa ko feneen ñu déglu ko fii yaakaaruma ne fii la ko doon waxee mais man bi ma gisoon du woon bii mais ñu déglu ko fii. Bienvenue à la commune de Mermoz Sacré-Cœur. Bon, je ne pense pas que mu nekk bi parce que boobu ci mbedd laa yaakaaroon la nekkoon mais ñu essayé xool ensemble. Commune de Mermoz Sacré-Cœur, je suis candidat à la mairie de Dakar. Ça vous peut nous faire confiance parce que cette façon de faire de la politique, il y en a marre et ça va arrêter. Faites votre travail comme vous devez le faire, mais je vous dis qu'il n'y aura pas de deuxième vague. Il y aura un point de non-retour. Parce que les gens en ont marre de cette façon de faire de la politique. Je rappelle que le président Macky Sall n'est pas le premier président auquel je me suis opposé. dégg ngeen. Je me suis opposé à... Barth nee na il n'y aura pas de deuxième vague moo ko waxoon ci ginnaaw boobu intérêt commun yi tàmbaleegul woon carrément ñu dem tey ci Barth benn affaire bu mu wax lu tax ma andi loolu dafa am fu nu jëm ci wax ji alors dafa am fenn fu nu jëm ci wax ji tey moo tax ñu génne leen boobu Barth di wax loolu ñu déglu tey Barthélemy bon tey peut-être démb. Macky Sall fii du ma wax ak président de la République rakk mooy wax ak magam parce que j'ai connu Macky Sall dans un autre monde ñitu fitna la ñitu ay la kaay ñu waxtaan bés boo songee nga woote confrontation lu ma gis baaxul parce que Macky Sall moom nañuy daas wante xamul lu gars yi di daas te man lu ma gis foofu baaxul c'est pas bon loolu xajul ci dëkk bi xaju fi loolu armée xanaa armée génn mais police mënu ko téye gendarmerie mënu ko téye te suma bat ci kaw. mais li ngay wax tamit si lu xam mais parce que je suis gars yi di daas am na lu ñuy waaj di kon. xam nga lu gën a bon ci àdduna. am loolu mën na état xam nga dinaa la wax mon frère une chose xam nga lu gën a bon ci àdduna. mooy nit bu gis jant bi ne gisuma ko. Macky Sall lu mu wàccee pont bi ñëpp gis nañ ko wante man lu ma gis Macky Sall gisu ko moo tax mu ne kaay ñu waxtaan parce que lu fi rot ci ay bakkan dina bëri lool deret bu fiy tuuru xajul ci biir réew mi wante Macky Sall du ko fekkee moo tax mu ne man j'ai connu un homme te yéenewuma ko loolu. kon ñoom exclure Macky Sall bañ a eggali mandat bu nekkee confrontation la. mais parce que du ko eggali mais parce que le chaos mais dans le chaos mais tout le monde perd et moi j'ai pas envie de perdre et moi tout de même je suis né dans ce pays. kon est-ce que initiative warul jóge si yéen. yow par exemple xam na la maire Dakar la téléphone nga si réew mi c'est vrai que bon bëgg la recevoir wala boog. très bien Barth dafa wax ay contradiction Barth nee na li mu gis boor bee ma leen di xamal ne Barth mënut a gis boor bee ba gis boor bii en plus fi mu daanoo dafa wax armée génn mais armée c'est l'État. Armée sénégalaise, c'est l'État du Sénégal. Na kawo am, mais l'État restera fort. Mu am kawo tey ñu régler ko définitivement mu jeex moo gën ñu ñàkk fayda ñun ñëpp ba suba duma wax
Barrow mais benn Yaya Jammeh ñëw ne bon sénégalais yi comme benn violeur moo tax état bi di yëngatu ba amuñu fitu def dara kon damay jël annexé Sénégal moo gën Mauritanie taxaw ne Sénégal comme mënuñu régler kaawu benn nit boo xamante ne jacuzzi la jël dugal fa seen projet ñu taxaw mënuñu ko régler kon xaaral ma ñëw annexé Sénégal jël pétrole bi jël gaz bi toog seen kaw ku làkkul naar ñu rey la. nanu xool affaire bi dootul ay caaxaana 14 morts moo amoon live naa fii avant nit ñi di génn mën na leen ku ci dee yaay perte ana 14 maires yi ñoo perte gis ngeen ko ay mois après juin bi Sonko di saraxu pour doomam dem jàngi 14 morts yi boo demee ba bu la neexee nga wër ba demain matin 14 morts yëpp amu ci kenn koo xamante ne membre Pastef la amu ci kenn koo xamante ne am na poste bu muy occupé Pastef amu ci kenn koo xamante ne Pastef mës na ko defal dara ay nit yuy eere lan wala ñuy sëmbaxloo wala ma riirandoo bii pa am na lu ma gis mais damay wax li nga xamante ne moom la ñëpp gis man duma wax li ma gis parce que man au fond de moi li ma gis waxoon naa ko février mars 2021 waxoon naa leen ne Ousmane Sonko dafay wuy ji par A ou B day wuy ji te na négocier dem wuy ji moo gën ci moom bii pa moo pire bu ci 500 morts doon am Ousmane Sonko dafay dem wuy ji Barthélemy na lijjanti li mu gis boor bee jarul muy négocier pour gisanteeg Macky Sall du affaire bii moo ko intéressé de dafa bëgg dem négocier parce que xam na ne day perte poste député ak poste maire bi da koy perte Ousmane Sonko wax na ko copain intime yi nekk RFI ak France 24 moom Barthélemy xam na ko Macky Sall soxlawul gisanteeg Barthélemy papu Barthélemy rek doy na ci cas on n'a pas besoin du fils ku yor baay doom warulaa jaaxal bul bàyyi nag ba nga jaaxle nga ne da ngay ñëw pour jéem a gis Macky Sall di am foo koy jaarale je le répète encore une fois bu le passé armée bi dafa génnoon kon armée bi parewaat na pour génn dama koy wax du ay détails armée bi dafa génnoon man maa gisal samay bët maa dem di Kazu Rajab dajeeg li ma dajeeg man ci autoroute bi man maa xam na mu toll ci militaire yu doon replier di dellu barke Serigne Fallou Mbacké defe naa live naa teg fi vidéo bi man maa gisal samay bët kenn nettaliwu ma maa jóge Dakar di dem Kazu Rajab bi may fay sorti autoroute bi li ma double ci autoroute bi li ma fekk ñu taxaw di xaar sorti autoroute bi ñeneen ñi ñëw pour ñu ànd def seen convoi ñoo ëpp et y avait des du ma sax wax mais ay armes lourdes sax man maa ko gisal sama bët barke Serigne Fallou Mbacké mi ma yaakaar kon état du ay détails te bii pas je le répète bii pas da ngeen am ay bakken joxe leen seeni bakken ñun Sénégal moo nu ñor et le Sénégal restera debout Sénégal du koñ Sénégal du Sweet Beauté Sénégal du benn baadoola buy taxaw di wax nu mu ko neexee te dina wuy ji par A ou par B et je le répète et j'insiste sur ça ku ci bëgg ñàkk sa bakken da ngay def li gën a dee da ngay dem commencer di nekk kër Ousmane Sonko bu nu jàppee date bi Ousmane Sonko day wuy ji buy jaaree ci kaw dina wuy ji buy jaaree ci suuf dina wuy ji buñ koy diri dina wuy ji te xam na ko moo tax mi ngi lijjanti ni mu génnee dëkk bi boobu ba léegi mi ngi lijjanti ni mu génnee dëkk bi kon bakkenam boobu moo ko gënal seeni bakken yi mu jël boole ko ci wax ji Ousmane Sonko moom rek moo génn dem Sweet Beauté topp bakkenam Ousmane Sonko moom rek a doon futteeku topp bakkenam Ousmane Sonko moom rek a doon dugg ci jacuzzi bi topp bakkenam problème yi Ousmane Sonko antécédents yi Ousmane Sonko amoon yëpp topp bakkenam la kon bu Ousmane Sonko demee ba nu jiiñ ko viol dafa topp bakkenam moo tax ku yor ñaari soxna kenn ki di kinésithérapeute ngay dem ci salon boo xamante ne kenn mënu fa maase wax naa fi février 2021 wax naa leen Ousmane Sonko yi mu feebar ku ko liim doo taxaw bay taxaw di wax moo tax boo leen gisee dafa juumoon jour boobu di andilu chaise yeneen moment yi muy dem toog fenn ñu koy andil chaise mais cinéma yooyu moo jeex parce que xam na ne que ni dafa dem ba fàtte dossier médical am kon waaj dara jotu ko lépp ay sos yi nenn la ku dee ci ay sos nag yaa perte ma koy waxaat encore une fois Ousmane Sonko dafa ne woon du wuyu ji dem na wuyu ji armée bi génnoon na kilifa diina yi nga xamante ne ñu ak ñaan nag Ousmane Sonko tey ñoo leen di saaga te kilifa diina yooyu gën seeni baay gën seeni maam ndax seeni maam ñoom ñoo def lu tax tey ñi toppee leen topp leen gëm leen yaakaar leen te bu nu jaaxlee ba jaaxle seen leader ba mu jaaxlee daa yooxu fépp ne daa bëgg gis sëñ Muntaxa kon yéen baadoo la yéen walaakaan yi saaga sëriñ si
dem leen saaga Ousmane Sonko ndax ñi ngeen di saaga la Ousmane Sonko soxla tey pour ñooñu génn ko ci tuuxu doonam génn ko ci problème la bu Ousmane Sonko nekkee tey ci biti ba tey ñooñu la woon. ñu dem ci benn vidéo ku ci saagaati sëriñ xamal ne saag na juróom-ñaari Ousmane Sonko ak ay mbokkam ba pare parce que Ousmane Sonko ba mu jaaxlee woowul ndeyam yaayam ma ko doon diwal graisse bay yeew ba léegi kenn déggu ko man de sama yaay bi ma jur sànq rek daf maa woo di ma wax ma bàyyi laay bi waxtu ma la ak yow sa yaay gis ne am na 14 morts ndax say neex-neex ba léegi kenn génn ko mu wax kenn dégg ko mu wax mais ku nekk nag na nga yaree sa njaboot loolu rek mooy reflété wu après ñu dem ci benn vidéo jàmm jooju day loo xam mooy am njëriñ ndax ci diine bakkanu doomu aadama nga faaj ko ci mu di biir loolu sawar rek yi mooy day dem sawar loolu nag amul lenn lu mu jaar ko du jaar loolu te muy dëgg waaw bu gëm yàlla da nga gëm li ñu la mën a diggee am lu tere bakkanu doomu aadama mu faaj ko loolu sawar rek day dem sawar ak tamit ñu ngi jël loolu yéen da ngeen ak jóg ngeen ko di ko defar bu mu bëgg lu defar waaye bu ma loolu sotti ak koo mën a doon ak koo mën a dégg moom jaar mooy la ci am njëriñ rek mooy am seen dégg bu ngeen seetee nag ba benn bakkanu jiit faat day dem sama mooy moteur yi yéen nation bi da leen a jàll ak seen bakkan. Oups jéggalu dafa dagg man la de ak la lay def mu ci ko seet loolu moo tax lu ci ñeneen lu ca jëmante rek moo tax mu lekk njëriñ moo tax mu lew moo tax mu am jàmm moo tax itam mu may jàmm diis la li may wax waaye nañ ko bàyyi xel yaa ngi am infection maa ngi jéggalu Mbàkke ci dagg bi mais comme Sonko dagg na la ma profité ci kilifa gu mat kilifa nga wëlbatiku ne yow mooy sa kilifa d'après yow parce que nee nga murit nga war ngaa jomm kilifa googu teggi lu bëre ndax xam na ne li nga jotee affaire àdduna la xam na ne li nga def lu diine tere la lu yàlla bañ la mu dépassé loolu yëpp bàyyi la nga ñëw toog di wax ak moom mu ne la benn bakken ku ko faat boo deewee safara nga jëm ñu déglu waa ji li mu ciy tontu pour wax leen ne waa ji tellement il est faux. yéen a ngi dégg li xalif bi wax Ousmane Sonko bu doon gor ndax xalif bi dina ko wax loolu Ousmane Sonko wëlbatiku boobu ba léegi di wax ay sama bakken seen bakken bay wax gatsa maa ngi jéggalu ci terme bi ku jox cër xalif général des mourides
mu wax la benn wax nga ne di nga ci bàyyi xel nga wëlbati ko yow ne génn leen ñu dee parce que man maa demoon ci salon de massage ñu jiiñ ma fa viol ma ragal def test ADN parce que am na lu fa nekk loo xamante ne yaakaar naa ne dañu bëgg ne maa ko moom te man personnellement xam naa ne maa ko moom moo tax du ma mës a def test ADN man maa yàkkamti woon pour ñu dem procès bi taxaw nga ne dee doo dem procès yow bu dee complot la fii kay mooy leere def ko procès public bu ñu ñëwee gis ne complot la Emilio ak ñeneen ñëpp dinañ taxaw xeex la le ba nga xamante ne yow nekkate am na ay sénégalais yoo xamante ne lu nu mës a wax ci yow lii dindi na ko tey parce que yaa nekk ci dëgg mais xam nga ne mosoo wax dëgg mosoo fekkee fu dëgg di dox mosoo jaar fu dëgg nekk xalaatoo sax di wax dëgg procès public nga waroon laaj yow bu dee complot la ma koy waxaat encore une fois boo gëmoon sa bopp am personnalité am fulla li la xalif bi wax yëpp di nga ko teggee fee ba dëggal sa bopp ba ne mortal combat ba ne gat sa waroon ngaa rusa taxaw naan da nga bëgg gis xalif bi parce que xalif bi ku koy gis day fekk nga nekk nitu dëgg teg lépp ci yoon moom déjà bàyyi na benn affaire boo xamante ne wóor nañu ñun ñëpp na neexu ko mooy recevoir na la ci nga nekk ci tooxi duuna nekk ci loo xamante ne moom ci boppam ci biir xol bi wóor na ma ne mi ngi naan sip parce que am na loo xamante ne moom waru koo fekkee moo tax ba nga fa tuddee Karim Wade ak Khalifa Sall ñi koy tudd ñëpp joxuñu cër xalif bi ndax nee na leen bokkul Khalifa Sall fausse facture la bokkul Karim Wade kaay leeral li nga am ëpp na la bokkul ak nga dem ñu jiiñ la viol ndax lee état ak nit la beneen bee état ak nit la mais Ousmane Sonko ak Adji Sarr la may wax encore une fois nanuy nite nanuy doon ay gor Ahmed Aïdara tey dama ko dégg muy wax mais reetaan na ma jàpp reetaan moo ma jàpp parce que dafa am ñoo xamante ne dafa mel ne dañuy fàtte seen waxu démb ak seen waxu tey ñu déglu fii tuuti. ambassadeur Sénégal bi nekkoon Pologne Abdoulaye Wade da kaa tëjoon parce que sénégalais yi nekk Pologne bari wuñu waaye Sall Malick Gakou daf laa xamul ñun ñoo la xam parce que ñun ñoo dëkk kii nguur tiitalu ko exemple bu ndaw laa leen di jox gis ngeen kii garum yaa ngi nii goro ngi nii borom teranga ngi nii Alaaji Malick Gakou s'il vous plaît addinaa jàll ñu dem élection député Ahmed Aïdara élection député xeex bi daa miti président bàyyil ma dem national gañe ngeen local kon Malick Gakou xam nga ne bokkatul ci élection yi Ahmed Aïdara fii dafa ne moom ku mu àndal mooy nekk président te Malick Gakou la àndal mais tey conférence de presse bi ñu doon def ñoom Ahmed Aïdara dafa ne que ni Macky Sall xam na ne Ousmane Sonko day nekk président moo tax mu bëgg ko fi jëlee wala Ousmane Sonko daal moom fàtte na Gakou pour wax leen ñoom ni nu mel may laaj ndax Ousmane Sonko rek moo fiy sénégalais boo xamante ne wóor na ko ne day gagné Ousmane Sonko mësta gagné Ousmane Sonko mësut a gagné dara maire Ziguinchor ba mu koy gagné du Pastef Yewwi Askan la demee te dem leen ngeen xool présidentielle 2019 la Ousmane Sonko amoon ak li mu am ci local yi dafa wàcc Ousmane Sonko tey Birame Souleye dem leen ngeen déglu ko moom moo taxaw moom moo wax ci gémmiñam ma dégg mu nekk ni ñoom waa est-ce que loolu jëluma ko sax moom moo wax ci gémmiñam may dégg moom kenn nettaliwu ma moom moo wax je pense que kii naa ko parce que boobu maa ngi ci sang gaynde bu metti mais dama defen dama moo juumalee jël naa ko voilà mi ngi nii ñu déglu. Sans vergogne, et ils le font au cœur même de l'Assemblée nationale. Et ils nous disent constitution, et ils nous disent règlement intérieur de l'Assemblée nationale. Et ils savent pertinemment qu'ils sont en train de violer et la constitution et le règlement intérieur de l'Assemblée nationale. Ils le savent pertinemment. Mais nous leur avons dit, vous êtes majoritaire, faites ce que vous voulez. Birame Souleye tey nee na Benno Bokk Yaakaar moo majoritaire assemblée gis ngeen ñi lu nu wax suba balaay jant bi ji soow ñu wax contraire bi ma leen di ñaan dama koy wax encore une fois dama leen koy ñaan solennellement
da ngeen yor benn bakken ku ci nekk 17 millions de sénégalais yëpp ku ci nekk yor bakkenam bu kenn nangu ngay jaay sa bakken fekk bakkenu keneen ngay tayle Ousmane Sonko dafa ne du wuy ji yéen a nga fi maa ngi fi Ousmane Sonko dina wuy ji te kenn du ko diri yaramam bëggul kenn laal ko dina wuy ji te kenn du ko diri au pire des cas bu dof-dofloo ba change mind parce que daaw ba ma ko fi wax daaw jéeg change na mind daa di wuy ji bii paa bu changee mind wala mu bañ a change mind ne du wuy ji di ngeen ko gis biir tribunal muy ñu koy laaj bu tëjee gémmiñam jurisprudence abré am na fi boo noppee ki na dit rien consent loolu du wolof njaay ko wax wolof njaay waxee na ko neneen mais loolu dafa exister comme na mu noppee bureau juge bi doyen des juges na mu tëjee gémmiñam parce que amul dara lu mu fa mën a teg lu leer lu wane ne deful tribunal nag mooy pour preuve yi ñëpp a ngi doon xaar preuve ay audio Cheikh Bara Ndiaye sax génn na audio yi wax ne Ousmane Sonko ma nga ca moo lépp mooma audio yooyu yëpp concerné wuñu preuve yi leer yu patente yu clair tribunal lay leeree may wax encore une fois ñin ñi nanuy wax dëgg nanuy ragal yàlla bu nu ragalul yàlla sax nanuy sóor ñun suñu bopp ak ñi nga xamante ne ëllëg war nañu rus jàkkaarloog ñoom parce que lii day jàll dafay jàll ñu war a toogaat di gisante dafa am kenn ku may seet koo xamante ne li mu wax man daf ma def reetaan bon je pense que kii moo ko dugal nu mu tudduti bon nan leen dem directement ñu déglu lii pour war leen dofi ok Fatouche ñu ngi lay nuyu. lu jëm ci wàllum sperme gars yi yoruñ ci dara ce qui s'est réellement passé mooy xam nga nit boo maasee nit ak utiliser say loxo c'est tout à fait normal ay ADN nekk sa loxo voilà maintenant bu fekkente ne yow da ngaa maasee nit ki ba pare ay ADN am nekk sa loxo nga jël say loxo dugal ko say parties intimes donc bu ñu la càmbaree foofu noonu dañ fay fekk ADN nit ki c'est exactement ce qui s'est passé dans cette affaire foofu laa ci yow ok donc ñu ngi wax ay waxum prélèvement échantillonnage yooyu yëpp boo maasee nit ki ba pare utiliser say loxo jël loxo yooyu nga ko doon maasee nii dugal ko ci sa kanam mais xam ngeen kii wax ni kan la kii dañ ko jàppoon pour affaire faux et usage de faux ay dil moom moo taxaw ñun bëgg ñu expliquer boo maasee nit ba pare nga jël ko mais ana journaliste Sénégal mais ana borom télé bii ñi muy jox ñuy wax ñi mu jël ci teg leen ci plateau yi mais kii li muy wax nii c'est grave kii lan la mën a andil Sénégalais yi lu tax ma teg lii dama bëgg ñu dellu si ci benn affaire prélèvement dafa am prélèvement en vue de test ADN fu ñu ko wax ci affaire viol c'est parce que waxuma la ay loxo parce que xam nga nit mën na jël préservatif utiliser loxoom sol ko violer nit waxuñu la loolu sax su boobaa test ADN bi ngay wax du fa am place parce que frottement yi am mënul tax ñu wax dara kii waxu dof lay wax dafa seetaan ay film ba ne way nga laal arme beeg yi nga kii mais kii waxu dof lay wax parce que foo xamante ne dafay tooy def ñaata heure ñaata jour ñu bëgg fa fekk ADN nit ki ci ay ñaq ki kenn am ma gis benn dof bu toog foofu naan effectivement ay ñaq kon yow da ngay maase nit ki rek téye ñaq bi du bouger nit ki génn dem nga téye ñaq bi ba war a jël ñaq bi dugal ko fenn fu nekk ci yow mais ñii ay dof lan wala ñun lan jàppee dof wala waa télé bi ci boppam ñoom ñoo amul valeur may waxaat encore une fois dañu toll woon tey ci ñoom seen terme boobu ñu wax ñu dem defee ko tribunal parce que loolu Adji Sarr ak Ousmane Sonko ñoo ko moom kii dalaa tuumal ne da nga ko violé yow nga ne violé woo ko nga ne complot la foofu la maa ngi jégaluwaat ci terme bi gatsa ki doon amee bu aji nee gatsa Ousmane Sonko ne ko gatsa ba ñu pare ñu xool ku gagné parce que foofu la kii gagné mooy ki andi plus de preuves yu wane ne yow lan tooñ wala man tooñuma la mais comme dañ ko génne ci champ bi yóbbu ko ci politique man je ne parle pas au nom de l'APR man problème bi dama ko def problème boo xamante ne du ma nangu benn mbaam pour di yàq Sénégal du ma nangu kenn ku jël projet jàmbur daal di koy jël yóbbu ko ci benn jacuzzi ne ko fa pëy daal di bëgg jël suñu démocratie tëj ko ci benn néeg boo xamante ne matul 20 mètres carrés le Sénégal fait 196 000 kilomètres carrés du ma nangu benn bataar di ñëw noos ay noosam ñëw ne day yàq dëkk bi laaj leen Ousmane Sonko 31 décembre 2020
mais fan la nekkoon danaan def du bii pas le 30 def na kii pour 31 mu tëgg beneen ba ko précédé demoon na kii mais yooyu yëpp ay preuve la yu Adji Sarr joxe ne tel date dafa ñëw ñaari yoon ku ci nekk na jël temps mu analyser après nag ku ci bëgg jël sa bakkan dénk ko Ousmane Sonko nga def ko mais je le dis encore une fois fii lay Sénégal di taxawee wala mu nërmeelu ba faw qu'il reste un militaire qu'il reste un gendarme qu'il reste un Sénégalais qu'il reste un policier qu'il reste un Sénégalais tout court bu dee xeex la dinañ ko xeex ba mu jeex parce que état bi il est là pour tout le Sénégal et Adji Sarr est une citoyenne sénégalaise avec une carte d'identité nationale sénégalaise bu vote jotoon tey benn carte la am droit voter Ousmane Sonko lu mu rëy làmmiñ lu mu mën a sos lu mu bëri wax bëri wax bu élection jotee benn carte la am droit voter kon ñoom ñaar ñoo toll devant la justice et la justice fera son travail qu'il neige qu'il vente qu'il pleuve même le sang des Sénégalais comme da ngeen bëgg wax bu salte yaa waxoon na Macky Sall na loxoom deret bi dina takk ci loxo na deret bi takk ci loxo ñëpp mais le Sénégal restera fort et debout parce que foofu lañ toll tey on a un peuple nous sommes des Sénégalais nous sommes nés dans ce pays qui nous a tout donné on n'acceptera pas qu'un imbécile se permette d'après des massages érotiques suivis de viol parce que tu as été accusé de viol man je suis même plus dans si affaire ay présomption d'innocence dégg naa keroog ngudda di expliquer di jaay wax di bëri wax mais wax leen ngudda Pastef la bokk xam nañ ko mais na xam ne que ni dans un viol ni présomption d'innocence amee ci cas yëpp yu ñuy tuumal nit dans un viol exceptionnellement il y a la présomption de véracité loolooy tax ñu ne nit ki andil say preuve vidéo sax c'est trop ci viol parce que sur 1000 cas de viol 3 wala 2 nga ciy gis vidéo waxoon naa ko bale passé te du yëpp ay nekk vidéo buy wane acte bi kon yeneen yi sa kàddu la ak sama kàddu ni ngay amee présomption d'innocence noonu la ki la tuumal di amee présomption de véracité nanuy bàyyi di gëlëmal nit ñi wala di wax lu amul lépp ñu teg ko ci far wala ci bëgg kenn am ngeen droit bëgg ku leen neex mais bu dëgg jotee na ñëpp jiital dëgg et je le dis encore une fois Ousmane Sonko di nga wuy ji par A ou par B lii bu rëccee nanu xam ne nous n'avons plus un état on nous tue mais on ne nous déshonore pas Ousmane Sonko a déshonoré sa famille Ousmane Sonko a déshonoré ses proches Ousmane Sonko a déshonoré ses amis du projet le PASTEF mais Ousmane Sonko ne déshonorera pas le Sénégal ne déshonorera pas l'état du Sénégal bien que déshonorer une partie des Sénégalais et je le dis encore une fois waxoon bind naa ko sama benn poste de gars yi ñooy film nii rek ci kaw mais au sein de PASTEF ñu ngi reyante pour seet kiy remplacer waa ji wax naa ko ça fait 10 jours ni ngeen di amee information noonu dañuy amee information mais ñun melul na yéen di ratatati di sos di kii ñun dañuy am ay information yu leer yu tangible ñu tagal leen ko di leen seetaan fa ngeen jëm lu bëri lu leen waxoon na ngeen koy gis mais bii pas je le dis au fond de moi je sais que bu ñu amee 14 morts maximum bu ñu ko amee dina ma jaaxal mais nag bu ñu dof-dofloo ñoom kii compté moor dina sonn kooku je le dis parce que état bi dafa toll foo xamante ne dafay nekk état de non recul la toll te du reculer pour kenn koo xamante ne ci affaire viol lan la jàppee te dañ ko ciy jàpp parce que il sait qu'il a violé il a refusé le test ADN dama koy wax encore une fois fii tey la ñuy commencé Sénégal di dox ba faw wala Sénégal nërmeelu ñoom Mauritanie ñoom Mali ñoom Guinée ñëw toog suñu kaw dinu def ay ginnaaw kër ku ko Ousmane Sonko jaral c'est un problème demal génnal bind leen seen testament yéen ñi amul dara nag jarul ngeen di bind testament njëkk leen génn mais dem leen buntu kër Ousmane Sonko yéen a ngi wax ay affaire mandat Macky Sall je le dis encore une fois Ousmane Sonko mandat Macky Sall buy jeex bu ko fekkul Sébikotane Rëbës la koy fekk yéen a nga fi maa ngi fi dinañ ci waxaat xëy na muy toll ci est-ce que du sax fekk mu dépasser recours ba ñu nekk ci leneen le Sénégal ne se limite pas à Sweet Beauté le Sénégal ne se limite pas à des idiots qui se sont mis dans un petit terrain boo xamante ne 120 mètres carrés par 90 ak koñ yi ñu yaakaar ne loolu mooy Sénégal Farba Ngom rek bu wootee añam mooy ëpp li nekk foofu ngeen yaakaar ne da ngeen di def lu extraordinaire et puis ñu nekk foofu ñëpp lu ñëpp bëgg joxe seen bakken ñu ngi tëj wax ji fii balaa ñuy wax leneen
parce que wax nañ sax ba wax lu ëpp loo xam ne bëgguñu ko woon wax parce que bee passé def nañ live mais contenir nañ suñu bopp ba waxuñu ko mais tant qu'il y aura des idiots il y aura toujours des morts et cette fois-ci tenez-vous le bien pour dire du ay détails ku ci dee jarul ñu naan ay diwa la rey dañu comprendre ñun ñëpp ni da nga génnoon pour joxe sa bakkan da nga dee point final jarul sax ñuy dugg ci ay détails te après dossier bii am na ñu naan Ousmane Sonko wax na ay sama bakkanu Macky Sall lu tax jëliwuñ ko kenn du ko jëli bëgguñu gars yi yàq dañ koo jëli pour lii way c'était politique bi ma koy wax ak yooyu non tu as un cas de viol tout le reste antécédents yëpp ce seront des dossiers qui seront versés dans le vrai dossier bi nga xamante ne moo jur lii yëpp parce que bu accusation de viol bi amul woon doo njëkk woote mortal combat avant dernier combat muy mars 2021 dañ koy versé ji ci dossier bi 14 morts yi bu dee nekkoo ci dëgg comme goo wuyu di nga wuyu ñu gis ki nekk dëgg yii yëpp ba ci yi nga wax ci meetingu Kër Massar bi yeneen yu ñuy versé waat ci dossier bi la kon Ousmane Sonko fexeel gars yi joxe seen bakkan parce que buñ ko joxewul ci double peine nga jëm de te double peine bii ma gis yow mi d'accord ñu tëj la 5 ans xam nga double peine bi ne 10 15 jëm 20 la xam nga ko yow moo tax ngay njëkkante naan dossier bi kenn mënu ma ci tëj 5 ans dossier bi buñ la ciy tëj minimum yaa ngi ci 10 jëm 15 jëm 18 ba 20 et je le dis et je le confirmerai incha allah ñu ngi jéggaluwaat ci kàddu yi di ñaanal ñëpp jàmm di leen wax ne que ni Sénégal ñoo koy tabax duñu nangu kenn yàq ko yàgg nañ ko wax tey la ñuy gën a dëggal suñu bopp duñu nangu kenn yàq ko te kenn mënu koo yàq li fi jot a ñàkk seen bakkan pour Sénégal taxaw ci armée bi ci militaire yi ci gendarmerie ci police li ci jot a ñàkk seen bakkan pour Afrique taxaw à travers kii yi gars yi di dem yi police ak gendarmerie di dem ci biir Afrique bi li fi jot a ñàkk seen bakkan pour Sénégal taxaw am woy bu rafet boo demee ba golfe guerre du golfe ñu ngi ñaanal ñoo ñëpp yàlla xare leen àjjana fa ñu nekk gënal leen fa ñu jóge ñooñu ñëpp tey armée bi dina taxaw gendarmerie bi dina taxaw au nom et en l'honneur de toutes ces personnes qui ont péri à cause du drapeau national ñu ngi jégaluwaat ci kàddu yi di ñaanal ñëpp jàmm di leen wax ne que ni dugg nañ ci weeru rajab bi nga xamante ne moo ñu gënal lépp te jaral nañu bàyyi lépp kon live bi ñu ngi koy stand by en attendant ba kasu rajab bi jàll mais exceptionnellement bés bu amee loo xamante ne mënut a ñàkk ba mënta ñàkk dinañ jéggalu su boobaa suñu yaakaar Sëriñ Fàllu te wax ak nit ñi mais du doon luy dépasser 15 minutes parce que ñun weeru rajab du weer boo xamante ne dañ ciy nekk di ci live léeg-léeg sax daan nañ kii ba mu des 15 jours wala ñu ne dootuñu dugal sax publicité ay affaire politique ak yooyu yëpp mais weeru rajab bi day weer boo xamante ne dañuy ñaanal xel ji dellu si ñi nga xamante ne bàyyi ma leen gën a jege nit yàlla soppi leen defaat leen ay nit parce que képp ku juddu da ngay juddu doon nit xëy na yarin ba xëy na gisin bi mooy dem ba yóbbu benn instant sa jëfin ak sa comportement gën a jege bu mala mais ñuy wax ne encore une fois du ci dara lu bees parce que ñun ak mala yi différence bi rek mooy on est réfléchi ku bëggu réfléchir nag ñu naan sa mind naan sa cerveau di la defloo loo xamante ne ki la koy defloo du ko defloo boppam du ko defloo jabaram du ko defloo njabootam du ko defloo sax ay mbokk yu éloigné waxtuma la ak yu proche ñu ngi jéggaluwaat ci kàddu yi di ñaanal ñëpp jàmm jërëjëf